bul fàtte abonné da nga bës kolos bi ngir man di topp suñuy vidéo yi ni dugal. auzu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi seen bii di bàyyi xel seen bii di Al Afia TV, di wax ne mboolem ñi nga xam ne tamit yoo mujjee ñëw koo ci xam ne abonné go rek man nga abonné ci seen bi ngir man di topp njariñ yi nga xam ne moom lañuy dugal. di fàttali ne mboolem koo xam ne tamit danga bëgg a seetlu wala nga bëgg a def lu listixaar, man nga woote ci numéro bi muy 77 668 28 28 wala 77 684 28 28. moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew, foo man di nekk rek boo woote ci numéro yi wala ci whatsapp bi des na la ci jàppale insha allah rabbi. di wax na ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg ñaanlu, même bu ñu woote ci numéro bi des na leen ci jàppale bu baax a baax. di sant mboolem ñi nga xam ne tamit dañuy nekk ci réew mi ak ci bitim réew di woote di wane seen ak cant ak seen ak cofeel ci seen bi. ñu nit ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax kiy def lu baax moom ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel di ko jariñoo rek ñoo ñu koy encouragé. ñu nit ñu ngi leen ci sant di leen gërëm bu baax. waaw mbokk yi, ba tey ñu ngi ci téere bii di Bodul Manaafi, di téere boo xam ne téere bu am solo la te bari ay njariñ lool. tey nag ñu ñëw yéen ci numéro 5. numéro 5 bii nag secret bi daanaka manees naa wax ne ñu nekk bitim réew bu doon 100% daal 70% yëpp ñu nekk bitim réew la. ndax secret bi ñi nga xam ne moom la ñuy wax ay nasaraan, mooy bu nit ñu weex ñi, mooy ñu ko tax a jóg. booy liggéey ak ñoom bëgg ci ñoom lu mel ne alal mooy xaalis, boo ko defee nii ñu la ko waxee rek incha allah rabbi la nga bëgg ci ñoom di nga amee noonu incha allah. muy benn baytu burdu bi ak saaru alquran bi nga xam ne gàtt na te am njariñ lool. bismillah. da ngay jël baytu burdu bi ñu naan wala axaaratka sawbay xabratin wadanan sikral xiyaami wa sikra saakinil xiyaami ina aataynaka al kawsara fasalli li rabbika wanxari inna saani aka huwa labtar. soo jëlee baytu burdu bi boole ko ak saaru alquran bi, nga wut ndox mu yees, muy ndox lu mel ne keren bu bees wala maawu raxmati, moo xam ndox mu mën di doon rek. nga wut bool bu ndaw bu yees, nga def ci ndox mi, jël këyit bi xooj ci, wut tuuti xorom nga def ci. boo dee waxtu wi nga xam ne ci nga war a dem ci nit ku weex ka nga soxla xaalis ci moom, da nga ciy gàllaxndiku 3 yoon nga tuur, daal di ciy sëlmu ci sa kanam. waaye nag doo ci naan, doo ci sangu, da nga ciy gàllaxndiku 3 yoon tuur, daal di ciy sëlmu dem jàkkaarloo kooku. incha allah rabbi la nga koy laaj ci xaalis ci kàttanu yàlla dina la ko jox. muy secret bu am solo nag, bu am solo. di wax ne mboolem ñi nga xam ne tamit abonné gun, di leen fàttaliwaat ñu abonné ci seen bi tey partage vidéo yi. koo xamante ni am nga ci ab laaj boo bëgg a laaj tamit mën nga kaa bind ci commentaire yi wala nga woote ci numéro téléphone yi wala nga woote ci numéro yi. di wax ne bàyyi gi xel gi da am na solo, ndax am na yeneen téere yu am solo yoo xam ne fas yéene leen kaa indil. bari na ñuy woote nit di laajte li nga xam ne mooy àndandoo muy faru rab lu koy dindi. incha allah rabbi dees na si def ab vidéo indi ci ay leeral yu am solo yoo xamante ni boo ko defee niñ la ko waxee rek bu soobee yàlla loolu dina deñ incha allah rabbi. di leen sant bu baax ci topp ki, di leen gërëm bu baax, di leen jaajëfal.
ba beneen yoon suñu beneen vidéo incha allahu rabbi jërë ngeen jëf